MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. ma ni ko loo tax boobu daf ko wutal ay misaanu xaqiqa yoo xam ni benn bu ca nekk daf koy tarbiya ruuxu taalibe bi te mooy bëggatul xelam di ko natt ndax alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun te ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. ma ni ko misaal ba mooy daf koy delloosi ci rox bi ignoré xel bi léegi nag rox ba yëg-yëg la koy jox mooy yow mi jaaxle mu ni jëlal sa kurus nga jël sa kurus commencé salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatiha lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasiri alhaq bilhaq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi alazim mu commencé la indil yëg-yëgu xayba ni ko xalifa waxee léegi nit ki nekkoon nit ku ignoré woon lépp ci baatin mujj fu mu dallooti rek ñu dugal ko ci monde baatin léeg-léeg mu xëy gént naa diw ñu ne ana mu ñu ni génn na àdduna waaye day yónni na ma nangam ak nangam gis nga nu mu nekkee am relation ni mu amee relation ak ñi nga xam ni ñi ngi ci barza te réalité boobu taalibe bi di ko vivre à travers zikr salatul fatiha day dem ba communion bi muy am moom ak xayb sax muy ëpp doole communion bi muy am ak monde shahada su boobaa mu dem moom sëriñam la doon jaaxle ni mu gisee yonent bi moom mu mujj di gis yonent bi kooku dootul jaaxle. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.